dañoo tolloon ci question réponse te nag moom lañ bëggoon dimbali leen ci sëñ Mor Asta Touré képp comme da nga am question boo xam ne da nga ko bëgg a laaj ci wàllu wér-gu-yaram incha allahu taala sëñ Mor dina la ci mën a tontu kon képp kuy laaj bu fekkee ni mën nga bind ci commentaire yi laaj bi ngay laaj sëñ Mor tontu la ko maa ngi ñaan nag képp ku dugg ci live bi nga partagé ko te j'aime yi bari ndax live bi mën a yéeg ndax audience bi bëri ndax nit ñi mën cee jariñu ndax dama ko forcer sax mu dimbalee ma ko rek ngir nit ñi mën cee jariñu kon bu amee temps bii ba di ko def da ngeen koy partager mu yaatu ndax bu ko defee mu gën a yaatu nit ñi mën cee jariñu ndax tuyaaba gi gën a bari ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare. waaw dafa sori xaar naa ko avancé tuuti. bu leen bàyyi xel ñaawaay bi sama ñaawaay bi dégg ngeen waaw kii mu leen di liggéey ku bëgg liggéey su lu gaaw da ngay déposer rek waaw kii de ki njëkk a dugg moom sëriñ bi maa ngi lay ziar man problème mu foowee sama bopp laa am wax dëgg yàlla bëgg naa koo bàyyi. lan mooy aar jigéen bu ëmb amu ko loolu laaj de. ki njëkk a laaj question baa nekk nii dani man problème mu mballu laa am wax dëgg yàlla bëgg naa ko bàyyi. waa kii mballu te bëgg koo bàyyi ak lépp lu xeetoo mballu waaye nit ki foowe awraam moo xam góor la moo xam jigéen la danañ ci mën a tontu nag du ñàkk ñu jël ci gis-gisu lislaam kem li fuqahaa yi wax boroom xam-xam yi dañ ko dugal ci liñ tere ndax fa man ibtaqa wara zalika fa ulayka humul haadun na yàlla wax bi mu limee yi dagan ba noppi dane képp ku def yi daganul nag dangaa jalgati foofu tamit boroom xam-xam yi ci lañ ñëw am na nag ngir ñu ko daganal ku mel ni ngirub imam ahmad ibnu hanbal moom daganal na nit ki foowee boppam teg na ci ay sart yeneen ngir dañ koo bañ boroom xam-xam ne dañ ne nag fan lay dugg ci xaraam mooy saa boo teree nit ki jaamu yàlla bu fekk saa booy doxee sa diggante julli wala woor wala xeet yu mel noonu su boobaa mën naa xaraam waaye su dul loolu nag dañ koo tere ci wàllu faj tamit am na ay xeeti feebar yu mën a waral ci nit ki donte ci beneen côté tamit am na ak wér-gi-yaram loolu tamit ci wàllu xam-xam ñaari côté yëpp ñëw na ci bu fekkee nit ki day fooye boppam ci bis lu mat ñaari yoon ba ñett loolu mën na ko jural ay wéradi lu mel ni yaram wuy tàng lu mel ni naqari deret lu mel ni néew kàttan tamit mën naa dem ba jëlee ko ci bu fekkee nit ki day fooye boppam ci bis bi lu mat ñaari yoon ba ñett loolu ci wàllu xam-xam ci wàllu faj gis nañ ne mën naa indi ay wéradi waaw léegi nag ki koy def te bëgg koo ba nan lay def am na ay gàncax yu ko mën a faj waaye tamit am na aw dundin woo xam ne da koy adapté ci boppam ndax ki bëgg a bàyyi dara te teguwul ca yoon wa tax mu war koo ba du sotti bokk na ca nit ki day pare ci bépp image boo xam ne bu ko xoolee xelam nekk ci da koy wattandiku seetaan vidéo yi baaxut yi image yu rafet yi photo yu rafet yi vidéo yi et cetera ak xeeti ñam yi nga xam ne boo koy lekk da lay gën a jox ngóor yooyu tamit ki amee kii fooy boppam da ko war a wattandiku mooy tax mu mën koo ba waaye soo bëggee ba mbir ba noppi te la la cay convaincre yépp di la ci xëcc di la ci jëme nga di ko def ba doon bëgg koo ba du sotti waaw kon ki ko bëgg a ba li ci jiitu mooy xeeti ñam yi nga xam ne day yokk góor doole mu wàccan ko ñam yooyu loola nen te la bokk ak bépp xeetu nem lekk gu am protéine wala naan gu bari protéine yi ko bari lool na ko wàññi bu mu naan buy ak li buy di baax baax bu mu jëfandikoo nen ak li nen di baax baax bu mu lekk mën nay lekk ndawal waaye waru koo lekk ba bu set ndax protéine bee tax bu mu naan genn naan goo xam dafa bari caféine ni ki café gii ci la bokk ni ki jinjeer ci la bokk ni ki pitu koolaa ci la bokk yooyu yëpp da ko rootandiku lu mu mënta ñàkk def tamit lu néew doy na ca su noppee ci loolu mu wattandiku téléphone yi
bëgg koo ba ba noppi foo toona di staan yenn filmé yenn image yi di tax doo ko mën a ba léegi nag nga door a jël nag garab yi nga xam ne boo koy naan day rey réunion yooyu ci sa yaram ba dootoo am yëg-yëg bi la ci jiitu mooy naanaa ordinaire nga di ko baxal di ko naan kaas suba kaas ngoon bu fees dell. am na benn gàncax bu ñuy tuddee tànkal Mariam te mooy kafu Mariam da nga koy jënd nga def ko poudre ku dugg ndaw ngay jël def ci kaas baxal na sotti ci ngër bu seddee nga naan loolu ci tax nit ki mën a bàyyi fomm mi muy fooyee boppam bu dee jigéen ci la bokk na ca di baxal ngun-ngun di ko naan moom tamit kaas suba kaas ngoon bokk na ca li ñuy tuddee kasbara aw xeetu gàncax la dañ koy jaay dana am ci osan yi dana am ci barab yu bari danga koy moom tamit nga def ko sungu soosu kudd koo jël def ci kaas baxal na sotti jëngal naan kooku ndoxum mànni mi lay wàññi ba nga xëy sa xel dootu ne ci loolu. bu dee ci wàllu ñaan nag lan la borom xam-xam yi rotal yoo xam ne ni ko mën ko def ngir musloo loolu mooy dañuy xam ne balaa sol tubéem na jàng falaxi ak naasi maanaam balaa sol tànk nday joom na ko jàng falaxi ñetti yoon su ko mënee buy sol tànk càmmoñ jàng falax ñetti yoon bu demee bay takk tubéem mu jàng falaxi ak naasi buy sol mbubbam mu jàng ayatul kursi yi ak di faral di jàng saar yooyu di ko tefli ci ay loxoom. bokk nañ tamit nga wut laaj donte benn kemb la nga xaw koo tuuti tool tuuti boole ko ndoxum géej di ko raxas sa kanam loolu ba tey mën na cee dimbali borom jàll benn question def nañ ci waxtaanam gën a gudd lii. waaw xam naa après dinaa ko jéem a dugal incha allah waxtaan mi ci def na partage bari rek ndax tuyaaba ji gën a bari sëriñ bi man am na waaw kooku lijjanti woon nañ ko lan mooy aar jigéen bu ëmbee s'il vous plaît. jigéen bu ëmbee na fexe ba wattandiku diw ak sunguf meew waaye ne jëfandikoo pomme bu verte bii saa bu xëyee na lekk ñaari tàndaram ba ñett ba mu ko ci weesu comme daa ëmb waaye waxtu bu demee ba dugg weeram na wut tàndama ji tooy mu koy jël par juróom-ñaar dana tax mu mën a am doom te kenn du ko opéré waaye buy door a jël ëmb nag moom na wattandiku xeetu diw yi xeetu sunguf meew yi tey lekk pomme bu verte mën nay lekk concombre mën nay lekk batanse mën nay lekk lu mel ni salade bii bépp ñam boo xam ne daal sore naa diw mu di ko jël mooy gën ca moom su boobaa bu ko defee noonu rek ak te itam nañu naan buy lu baax la ci moom waaye na watana ko lekk pat yi lekk suukar yeeg lekk diw yi. xale buy tiit. xale buy tiit ci lan. xale buy tiit guddi xam naa la bëgg a wax. maanaam tiit guddi ci naka. waaw kooku kon question dañ koy tëb. ah question bu leerul doo ko war a tontu. waaw ci lan. waaw loolu de waxul ku def planning bëgg mu denc sa yaram kon dana def planning. waaw maa ngi nuyu soxna sooy laaj loolu planning baaxut anam yii ñu koy defee ci jamono jii nga xam ne dëppoo ak xam-xam baaxut tekkiwul na nag xam-xam da koo jàngalewut ah kay borom xam-xam yi noppoo nañ ci bu yàgg ci jigéen ji nga xam ne daa bëgg a am juróom soree wala dafa bañ am doom quelque temps waaye bu dee planning yi ñuy def ci jamono ji ñu fi tudde tax di du nas li moo xam dañ laa pikiir moo xam dana jox ay doom moo xam dañoo monter machine ci sa yaram yooyu yëpp benn baaxu ci ndax système mu yaram ni ko yàlla bindee nos gi lépp loo xam ne doxul na mu war a doxee te yàlla defewu ko noona day indi ay jàngoro planning moom képp ku ko def da nga tawat ay tawat la lay jural tawat yoo xam ne yu naqaree faj lay doon moo xam cancer la moo xam yeneen moo tax ku ko def na ko wattandiku même boo ko defee ab diir dindi ko sax da nga dox tuuti sa yaram signalé benn feebar boo xam ne planning bi nga def ndax deret ji waroon a dox circuler te circuler wut wala deret ji waroon a génn te génnut mooy tourné def ay dégâts yi ko doon onde yi ko doon togg ñooy am problème ndax lépp lu yàlla ne na génn nga ne ko du génn ku ne xam na la cay topp moo tax ku ko mën a ba fa saas la nga ko baax ki ko ba nag gis ne yaramam am na ay wéradi naka la war a mën a def mooy na baxal lu mel ni xobi karasol di ko naan kaas suba kaas ngoon waaye ne dem wuti daqaar bi daa saa bu xëy na jël benn dànk jàmb ko ci ñaari kaas xend comme seet naan benn suba naan benn ngoon bu mu ko su ko de bu mu foor jëfandikoo daqaar day génne bépp wéradi boo xam ne daa am lu ko waral ci yaram bi nga xam ne maanaam dañ ko defoon planique wala dafa naanoon ay doom wala dafa pikiiru woon wala dañoo montoon machine ci yaram bi tax mu feebar moom yooyu lay dégaase ba ci sax da nga doon jël yeneen i garab mu def ay tooke ci sa yaram wala ay acide boo dee naan daqaar da koy génne kon ki def tawat ci yaram mën naa jël loolu
bokk na ca mën naa wut li ñuy tudde xistul hindi danaa ci ñëwaat ndax boobu lu baax la ci jigéen ñi xam ne seen butit njurukaay day metti wala day am jafe-jafe régal nañ koy jël di ko jëfandikoo xaaju ko bu ndaw ci kaas baxandox sot yëngal bu seddee nga naan wala boole ko kuddug lem planique ki ko bëgg a def mu dëppoo xam-xam te di ko lor mooy nit ki doo laal ci système bi dara ni yaramam di doxe doo ci laal dara doo wëlbati butit njurukaay doo dëpp doo def dara doo monter machine doo naan ay doom doo pikiru ki bëgg a planique ci côté xam-xam ak ni ko xam-xam jàngalee yoon wi la koy defee mooy dafay wut naanaa ordinaire bii lay dëbb ba mokk mu koy xoraate ci kanam balaa jotee ak borom këram loolu bokk na ci li gën a mën a soreel am njur mooy bala ngaa jotee sa borom kër nga wut naanaa ordinaire nga dëbb ko ba mokk nga di ko xoraate ci sa kanam ab diir loolu bokk na ci li gën a mën a def surtout nit ñi amee nef ñi xam ne yi nef dañuy jura ko juraate muy tegaloo bokk na ca ci plan yi nga xam ne foofu laaloo système mu nit ki dara naanaa boobu nga dëbb def ko ci sa kanam moom moo koy seral ba nga xam ne wala ñaane bu ñëwee duñ dund wala ñaane yi jóge ci góor gi duñ dundati loolu rek lay jariñ waaye plan yi ki ko bëgg a def te du ci jël genn wéri mooy du laal ci système mu yàlla bi dara te loolu xam-xam noppoo nañ beneen bi mooy mu wut lu mel ni xorom polle saa bu xëyee mu war na benn doom ba mat fanweeri fan salaasiina yawman mooy 60 suuf nga xëy doo ko jël chaque subateel boo xëyee jëlal benn doomu xorom polle rek nga wan loolu bokk na ca am na ci beneen buñ koy defee mooy lu mel ni diw bii jóge ci doomi niim nix maa yi nekk ci réew mi seen doom yooyu am na diw nga seegal ko am ci diw googu bala nga di ko forote ci sa kanam bépp walax njaan bu jógee ca góor ga bu agsee foofu day faatu du mën a dugg yu bari la ci xam-xam jàngale ne ci koo xam ne nag lislaam may ne ko mu def planique loolu fuqahaa yi dañ ko àtte loolu lañ ci mën a jàngale. waaw kuy lox lu bari moo ci topp kuy lox lu bari. kuy lox lu bari lox lu bari waaw. moo ci topp waaw kuy lox lu bari. kuy lox lu bari nay naan bisaab bu xonq kaas suba kaas ngoon te bu mu foor te bu mu ko sugo te itam na wàññi café ak bépp naan gu am caféine na wàññi ataaya nis café am bu mu ko laal day donguloo rek waaw ndax tawat yooyu nga xam ne dafa xeetoo ci tawati Parkinson maanaam caféine lay bañ kon kim dal na wut tamit xabatu sawda na wut xabatu sawda su xëyee da ci jël juróomi doom rek sàqame wanaa su naan mu jàll juróomi kemb ndax moom pepp mu sew la na wut li ñu tuddee phénol ba tey mën na koy jël moom te bu mu ci weesu ñetti kemb mën na jël rek seex sàqam moo ko menace ndox mu jàll man yi koy def daal bari na mën naa am grain origan yi grain origan yi bu ko amee tamit noonu bu amee grain pakanum tamit noonu yooyu yëpp dañuy faj wàllu loxo googu waaye li ci daal mooy mu wattandiku ataaya ju bari café gu bari bu dee mag ñi la ñu wattandiku guro bokk na ci ëpp caféine ci mboolem xeeti meññeet yi. li ci topp mooy comme xale bu am 3 ans te mënul wax. xale bu am 3 ans ñetti at te mënta wax na ko yaayam wutal diwu olive wu ndey diwu olive wu ndey suñ ko waxee mooy diw goo xam ne dañoo segal rek daal di xent waaw bu nee nangam ca ndey tudd ndey rek mooy loo xam ne kenn raxu ko dugaluñ ko ci defuñ ci benn produit toggaliwul ay mbir def ko ca nekkul loo xam ne dañ koo limité kooku mooy diwu olive wu ndey mooy diw goo xam ne olive bi lañ segal noonu rek mi ngi mel ni nga jël gerte nga segal ko def ko ci machine segal ko diw gi génn direct diw googu lay wut na koy frotté ci xale bi ak di ko ci jox kudd yi muy naane sirop benn wala saa bu xëyee mu toqal ko ci juróomi toq loolu mooy li ci jiitu ñaareel bi na wut nenukaay na jël ñaari nenikaay mu baxal ko ba ñett bu ko soobee mu riidale ko ba mu mokk mu boole ko maanaam lemu ndey mooy lem boo xam ne yamba ko lem du lem guñ togg du yamb wuñ organisé yamb wuy dox ci coobeel suñu moom ci jaww ji ba lem fenn ñu jël lem googa ku dug lem la cay def boole ko moom di ko jox suba ngoon bu fekkee daa mënta wax wala dafa yeexe wax wala dafa lompañ
loolu bokk na ci yi ko mën a dégg. beneen bi di topp mooy kii moom ndoxum siti lay laaj. jàngal nañ ko ba tey ndoxum siti lay laaj. ndoxum siti wutal reeni dànqa reeni caxat reeni njigis nga boole ñetti reen yu bokkul yooyu yii bu ne ab takk bu yam nga baxal ko ci 15 litres di ko togg ba mu des 10 nga xent ba mu set nga di ko naan kaas suba ngoon dana la tuur loo ndox na waaye noonu la koy faje te nga wattanu ko jën ak soow ak meew. dala ci benn léegi tuur ndox bu bari. waaw tuur ndox bu bari comme day tuur ndox bu bari daal. tuur ndox bu bari ci naka. waaw ñun daal day tuur ndox bu bari kon question boobu des naa leer. ci naka foofu ay feebar yu bari mën nañu ko def. waaw mais ban feebar la. foofu na dem ba xam feebar bi kii laajte loolu na dem ba xam feebar bi léegi ki nga xam te ni incontinence cardiaque lay laaj koo ko amee. na wut amande bii di ko jël juróomi doom bët bu set amande geneen amande na ko wut ba bu sa mu jël ci juróomi doom nay lekk tamit lu mel ni ndaamaraas bu mu ci wees tamit juróomi doom bët bu set na wut kooko kii bii kooku noyau de cerveau. waaw nu waaye cerveau bi waaw boobu na ko bu mu ci weesu juróom benn xar ñett yi daal ñooy jëm lépp lu laal cardiaque waaye tamit na wut gerte kemb na wut gerte kemb kon ñu ko xamul bi noyau de cerveau daan na xaree xam ne xam naa ne day gën. boo demee ji déedéet bu demee ci osaan yi ñu ko xam dañ koy laaj day bari damay ba ñu may woote ma laaj li gën de cerveau mi ngi nii am na nii ñu yuur bindoo la bindoo bu lekk sama noix bi moo nekk nii noix de cerveau comme ñu koy laajte ñu nekk bitim réew moom yomb na leen waaye fii Sénégal xaw na fay jafe tuuti bismillah. waaw sonn damay waaj waaw kon question bi ci topp question bi ci topp yaa ngi woon ci incontinence cardiaque mooy ku nga di voilà ñetti geneen yi daal na koy jëfandikoo ci dundam waaye na wut gerte kemb benn ngëb la ci ngëb mu baxal ko ci 1 litre xen ko am set di ko naan kaas yu suba bëccëg ngoon te fonk nay lekk tamit carotte saa bu xëy na jël benn carotte mu sëpp ko ci ndox mu danga ab diir set diiru sax togg te saxal ko ab diir wala mu koy defar siir yi ci naan benn kaas hémorroïde hémorroïde lan mooy hémorroïde dafay laajte ni hémorroïde nag lu koy faj nan la koy daanele nit ñi léegi li ñu foog mooy hémorroïde mën na ko bañ a doon waaw bari na ci moom dañu amee colopathie di faj hémorroïde bari ko sel moom def nañ ci ay vidéo sonn kay daa def danga bàyyi ah daa mel ni sëñ Mor ne daa sonn xam naa nag ñi doon laajte fan lañ nekk ñu ngi Maris école japonaise waaye kuy ñëw mën ngaa war ci numéro yi nekk ci bio bi te yem itam 10 heures la ñuy tàmbali bu mu di jotee dootu jëlati kenn waaye ñi fi nekk moom mën nañoo continuer ba 1 heure duñ def nag soir waaye bisu jot kuy ñëw na nga woote waaye ñëw ba agsi fii di woote naan maa ngi ci école bi te woote woon laata ngaa ñëw duñ la ci mën a jël ñi nga xam ne dañuy laajte wàllum hémorroïde hémorroïde bari na ay façon lu nit teg ni mooy hémorroïde te du hémorroïde moo tax leeral gi da ciy mën a am solo waaye képp ku woote ci numéro yooyu ñu dugal wala nga message ci WhatsApp incha allah dañ la tontu numéro yi nga xam te ni moo nekk ci bio bi kon nag ñi nga xam te ni jot nañ leen cee tontu seen i question ñeneen ñi seen i question dinaa ko bind incha allah ñu fexe ba defaat live tontu leen xam naa dañ koy def ndànk-ndànk rek waaw pour am doom am na vidéo bu ñu ci def soxna si boo duggee ci compte bi di nga ko gis mooy ndoxu koko bi ak reenu si dem bukki bi boo duggee ci compte bi di nga ko gis moom la sëñ Mor solee jàllaabe bu giri bi sinusite del suuroo laaj wala nga wut juróom-ñaari xobi ñàndam baxal ko ci 1 litre 500 di ko suuroo suba ngoon mooy faj sinusite beneen bi glaucome ki koy faj nga wut jar da ngay wut jar takk bu 100 francs bi baxal ko ci 1 litre 500 di ko naan kaas 8 ndékki kaas 8 añ kaas 8 reer di defar jus concombre di ko boolee ak jus wu carotte paccal ca limon di ko naan kaas suba kaas ngoon day faj glaucome ki amee estomac na wut daakaandey wi rek pëndëx bu daakaandey wi rek mu jël ko wal ko saaf ko ba mu xonq mu dëbb ko wal layaat ko def ko ci ab pot bu jëlee xëyee ku dugg ndaw li ci jël def ci kaas tàngal ndox sot ci bàyyam sedd mu naan suba ngoon bu fekkee ni amul itam daakaandey wi rek gi mën naa wut nebu wolof mu lu mat 2 kilos mu def ko mu wal ko ba mu nekk sunguf mu def ko ci ab pot
bu xëyee day jël kuddu gu ndaw def ci kaas tàngal ndox sotti ci bàyyi ba mat 15 minutes mu xent ndox mi def ci ñetti kuddu meew bàyyi ba mat 45 minutes mu naan ko suba ak ngoon day faj lii ñuy wax estomac defe naa ñëw nañ ci léegi. ndoxam siti léegi sëñ Mor waxtaane na ko da ngay wut xasum ngi gis da ngay wax reeni ngi gis reeni caxat ak xasum dànq nga baxal ko ci 4 litres 500 di ko naan kaas suba kaas ngoon day faj ndoxum siti ku koy jël nag dana la tuurloo ndox waaye bu mu tax nga bàyyi da koy faj ba mu wér. kirib épilepsie ñaari grain yi ngay jël da ngay wut grain amande ak grain bi ñuy wax noix de cerno mooy sànq li fi doon wane mooy lii mooy noix de cerno boo demee ci Auchan yi mën nañ koo am moom ngay wut bii ngay wut ak grain amande bi bu ci weesu fukki doom ak ñaar mooy 12 doom bii 6 rek nga ciy jël 6 xar bi nii lay mel nga jël ci 6 par 10 day faj épilepsie ku ko xas a jël lu mat semaine rek crise yooyu yëpp dootu la dikkale day faj épilepsie ci lu wér. xale bu mënul wax sànq léegi nii rek sëñ Mor waxtaane na ko wutal ko nenn kaay am na sax vidéo boo xamante ni man maa ko def ci sama jëm bu fekkee xamee nga ma boo duggee ci bio bi di nga ko gis ma wax ci xale bu am jafe-jafe wax. ba tey tamit xale boo xamante ni dafa am jafe-jafe wax am juróom-ñaari at mën nga koo jox grain amande boobu ak noix de cerno bii may wax mu di ko jël moom da nga ko ci jox ñetti doom par bés bu dee grain amande bi nga jox ko ci 7 doom par bis incha allah da koy faj waaw. ay seex laa bëgg yàlla na ko yàlla may gaaw yëg sa bopp loolu néew kàttan la néew kàttan nag li koy waral mooy lekk yu bon yi ak tawat yi képp koo xamante ni da nga amee néew kàttan bul dem rek saafara seen néew kàttan googu te saafara woo lan moo ko waral nga dindi ko sa yaram. ñett yi ñoo gën a gaaw ci indi jox nit néew kàttan ndoxum siti colopathie mooy biir buy jooy biir buy ballonné wala nit ki am day seere ak li nga xamante ni moom la ñuy wax ku doon fooyee boppam. ñett yooyu yëpp nag nit ki bu ko amee su demee ci nit mu war koo fajal néew kàttanam googu na fexe ba xam ñett yooyu ban moo ko ci gaar. bu dee ndoxum siti la na faj ndoxum siti ba noppi bu dee dafa amee colopathie na fexe ba butitu kolom boobu féex dootul seere dootul def dara bu fekkee da doon fooyee boppam na bàyyi fooyee boppam ba noppi wut li nga xamante ni mooy huile de sésame bi ñu toggee ak huile ak liman zakar. ki nga xamante ni moom day fooyee boppam ba awraam dellu ba mu am néew kàttan ci laay njëkkee moom na wut huile de sésame bi nga xamante ni moom lañ toggee ak liman zakar mu di ko forote ci awraam dana delloo si awra bi dana ko dëgëral. beneen bi tamit mooy mu wut composé naajo boobu vitamine yi yaram bi manqué mu indil ko ba pare yi tamit muy naan xobu laurier bi ak warga bi su noppee mu daal ci teg lem bi nga xam dañ koo toggee ak seen njëñ dalay jox sa ngóora ba mu wér ci lu wér nag laa wax awma du lu ñu làmbatu waaye lu ñu xam la lu wér la. ki nga xam ne dafa amee ndoxum siti dafa amee néew kattan te ndoxum siti teg ko na dem wut xobi na dem wut reeni ngi gis reeni caxat ak xasum dànq mu baxal ko ci 4 litres 500 di ko naan kaas suba kaas ngoon da koy faj. ki nga xamante ni nii itamit colopathie moo ko teg may baxal laurier boobu boole ko warga di ko naan def nañ ci ay vidéo pour ñu gagner du temps bu defee loolu ba noppi nag dana ci am incha allahu ab tan. arthrose ak hernie discale ak nerf sciatique jàngale nañ ko ay yoon moom da ngay wut geresu xar mu tolloog liibar nga def ko ci cin tàngal ko ba mu ruy nga xent ko ba mu set defaat ko ci cin bi wut huile d'olive lu tolloog 4 kudd yu mag ci huile d'olive def ko ci wut xorom polle booy dem na da ngay wut doomu xorom polle bi nga dëbb ko soo ko dëbbee ba mu mokk nga def ko ci cin wut karité bu bees lu tolloog 2 kudd def ci bàyyiwaat ko mu bax tuuti nga wut ab ñëpp ci xorom def ci daal di koy bàyyi boo amee li ñuy wax xaram la itam nga def ko ci pakanum lañ koy tuddee fan yëpp sa ñor mi ngi ko doon jàngale yu baax la ci yenn articulation yi nga boole ko ci su ko defee nga bàyyi ko lu mat 5 minutes nga daal di koy xent ba mu set def ko ci ab pot boo xëyee da ngay forote li tàmbale sa dox bi ba ci sa tànk yi loolu itam day faj hernie discale day faj nerf sciatique day faj li ñuy wax tuuti sax waay arthrose kon yooyu yëpp moom da koy faj. képp ku ko bëgg itam te mënoo ko defaral sa bopp am na fi pour ñi nga xamante ne dañ ma koy laaj waaye daal ku ko bëgg a defal sa bopp noonu nga koy defee yoon woowu gaaw na ci lool da koy faj. ma waxaat nerf sciatique ñi ma koy laajaat ma waxaat ko beneen mooy da ngay wut geresu xar lu tolloog liibar nga jël ko nga ruyoo ko ba mu ruy nga xent ko ba mu set def ci ndox
nga tuuti ndox nga ci def nag nga bàyyi ko noonu ba nga xamante ni nii maanaam li ci des lépp graisse lay doon. nga jël huile d'olive lu tolloog ñeenti kudd yu mag nga def ko ci. nga wut xorom polle waaye xorom polle booy dem di ko jënd bul jënd xorom polle bi ñuy jaay noonu pëndax bi ndax mën nañ koo rax boo demee da ngay jënd doomi xorom polle boo ñëwee nga dëbb ko ba mu mokk nga jël ci ñeenti kudd def ci daal di wut ab ngëpp ci xorom def ci daal di wut karité def ci soo ko defee ba mu yooyu mat nga bàyyi ko lu tolloog 5 minutes nga fay gaz yi bàyyi ko mu sedd nga xent woon sa def ci ab pot soo koy frotté da ngay tàmbalee fii dox gi ba ci tànk yi loolu moo koy faj mooy faj nerf sciatique hernie discale ak arthrose ak ndiglu yu métti itam bu noppee nii lay mel waaye bii nag dañ cee def li ñuy wax pakanum mooy xaram la dañ ko cee defaale ci biir bu noppee nii lay mel da koy faj pot bi 15 000 lay jar ñi nga xamante ni nii dañuy laaj ci wàllu hépatite B hépatite moom képp ku ko amee da ngay wut li ñuy wax daakaande weret lu tolloog 2 kilo nga wut doomi sab-sab lu tolloog xaajaatu genn wàllu liibar nga jël daakaande weret gi def ko sunguf jël doomi sab-sab yi def ko sunguf nga jël ko jaxase ko soo ko jaxasee ba mu jaxasoo nga jël ko lay ko ba mu set boo jëlee da nga jël kuddu boo xëyee da nga def kuddu gu ndaw def ci kaas tàngal ndox sotti bàyyam sedd nga naan suba ak ngoon day faj hépatite ba mu wér bis bu jot ngay jàmb buy tawat ndi ko li muy tere tawat boo bëggee mu faj la da ngay bàyyi li muy tere bi ci njëkk mooy da ngay wàccale ko sunguf meew boisson gazeuse ak li nga xamante ni mooy suukar su bari ak lekki pat yi ak diwlin ju bari yooyu boo ko bàyyee hépatite bi day dem ba day deñ prostate nag defar nañ ci ab composé sax jamono ji composé bu baax ci prostate pour ñi nga xam dañ ko ittewoo ci njàngalem sëñ Mor Asta Touré muy grain de sésame lañ koy defaree pour ñu ko bëgg a defar da ngay wut 500 grammes grain de sésame 500 grammes grain de chia 500 grammes grain de cresson wut lu tolloog 500 grammes ci cannelle wut lu toll ci 500 grammes ci jinjeer nag ku ko ciy wut bul dem di jënd pëndaxu jinjeer bi noonu da ngay dem nga jënd jinjeer ji nga weer ko ba mu wow nga def ko sunguf jaxase ko gis nga loolu prostate bu nit mën a am lu prostate bi avancé da koy faj ba mu wér nga jël ko jaxase ko def ko sunguf moom kuddu gu ndaw nga koy jël da nga jël kuddu gu ndaw def ci kaas tàngal ndox sotti bàyyam sedd nga naan suba ngoon day faj prostate ba mu wér ku ko bëgg tamit am na fi ñi may laaj Touba fépp rek Sénégal foo soxla rek boo wootee incha allahu maanaam dana la ci tontu waaw ñuy wax ay ngelawu seytaane xeet yooyu moom daanaka yooyu dafa xaw a bàgg faaw ñu leeral ko mani bu yàqu amul loolu amul fenn mani bu yàqu amul mani bu woyof mën naa am loolu itamit def nañ ci ab jàngale man mi sax maa ko def ci page bi boo duggee di nga ko gis ci bi may waxee sunguf nga boole kook neni ginaaru ordinaire yi boole kook lem boole kook meew boo xoolee ci sama kon boli guy wow lan mooy saafara boli guy wow loolu fekkee da ngaa amee boli guy wow wutal xistul xindi nga di ko jël digg kuddu gu ndaw ngay def ci kaas tàngal ndox sotti bàyyi am sedd nga naan suba ngoon ki nga xamante ni ay taab moo ko sonal yu nangut a wér da ngay wut ñaari aay yi nga bind lu ko boole ko maawul war mooy summa anzala min ba'di hammin laayab suma nga bind ko ba aaya ba jeex dafa naa mi ngi ci Ali Imran su ma juumul moom ngay bindlu ak muhammadun rasulullah ba mu jeex wala si ne maaw moom tamit nga boole kook li ñuy wax maawul war soo demee ci jaaykatu saafara dañ koy jaay maawul war moom nga koy boolee nga soo xëyee da nga ciy laal daal di koy frotter ci fi amee taab da koy dindi ba mu wér moo ko amee góom bu nangutu tane ñoo yam ak ñi nga xamante nii tamit dañoo amee tawati bopp yi mën nañ koy bind di ko takk seen bopp yi ay ñaari aay yooyu ma wax banaan ci topp hémorroïde ki ko amee dafa bàgg nag ndax bari na ñoom dañuy amee colopathie naan hémorroïde kuy seere boo faj hémorroïde du wér sànq maa ngi ko doon waxtaane ndax garab gi colon bi da koy téye du jàll ku amee colon bi day modd te bu moddee day lemu boo naanee garab hémorroïde bay soxla ak jëm du àgg waaye képp ko hémorroïde kese nga amee seere woo amoo problème colon biir bi jooyul ngelawaloo yooyu yëpp dalu la mën ngaa wut reeni salaan juróom-ñaari reeni salaan
nga baxal ko 3 litres ndox di ko naan kaas suba kaas ngoon day faj hémorroïde. ki nga xam dafa am hémorroïde bi am picc bu génn bi na wut lii ñuy wax naana ordinaire mu tuccal ko boole ko xorom di ko ci forote da koy faj. ki nga xamante ni itam dafa amee hémorroïde mën naa wut li ñuy wax xesbatu siix lu ci gaaw la ay graine la xam naa dinañ ko musa wan ci vidéo ngeen xàmmee ko ni muy mel day faj hémorroïde faj bu gaaw. xesul hindi mooy couscous indien boobu day faj hémorroïde. niñ ci fajoo ci hémorroïde mooy da ngay jël kudd gu ndaw def ci kaas digg kudd gu ndaw ngay def ci kaas tànga ndox sot ci bàyyi seen nga naan nga jël ci ñaari kudd tibb ko teg nee ci wet gi jël karité lu tolloog ñaari kudd yu mag baxal karité gi ruyal karité gi ba mu ruy nga jaxase ko ak pëndëxu xesul hindi bi di ko forote fii hémorroïde bi génn da koy faj ba mu wér. xobi ñàndam itam day faj hémorroïde ci ki nga xamante ni dafa amee hémorroïde mën naa jël xobu ñàndam mu jël ko mu tuccal ko ba nga xamante ne njooy yaa ngi génn mu def ko ci ab siwo summi tubayam daal ciy toog picc bi nga xamante ni fa la hémorroïde bi génn da ko fay jëlee ci lu gaaw dana metti nag waaye jar na ko. xaaral ma jël quelque rek nga xamante ni amee question. ki nga xamante ni dafa gaaw a àgg na wut reeni senjeñ lay wut ñaari takk na wut reeni senjeñ ñaari takk reeni senjeñ lay jël mu baxal ko ci 2 litres ndox bàyyi ko muy bax di bax ba mu des 1 litre ndox mu jël lem pur na leeru nag ba mu doon lem pur mu sotti ko ci bàyyi ko muy bax di bax ba mu tolloog 1 litre comme 1 litre lem bi ci nekkoon su ko defee nga def ko ci ab bouteille boo xëyee da nga ci naan digg kaas wi bu guddee nga naan ci digg kaas wi day faj néew kàttan te du am benn effet secondaire. complément alimentaire gisuma bu ci gën composé naajo bi képp ku soxla complément alimentaire gisuma bu ci gën composé naajo bi ak beneen complément alimentaire bii may wax nga xamante ni vitamine yi ëpp doole wala boog bu fekkee ni gàncax yi nga xam moo ëpp doole ci gàncax yi moom la boole mooy da ngay jël graine de courge jël graine de chia jël graine de cresson boole ko ak amande ak noix de cerneau graine amande ak noix de cerneau fan yi dina ci def benn composé xam naa bu dul suba di ginnaaw suba lu am solo la ku ko mën di defar na nga ko defar. hépatite B day wér xam naa ci ñu bari ñoo xamante ni bañ demee defar test dañ leen gisuñu hépatite B day wér amul tawat gi suñu borom wàcce ci kaw suuf te wàccewul lu koy saafara loolu ko ko weddi moom weddi nga yàlla weddi nga ab yonente sallallahu alayhi wa sallam amul tawat gi suñu borom wàcce te du wér. bismillah soxna si. lem bi ànd ak seen njëñ 20 000 lay jar. bisimilah sëñ bi naa butéel bi 20 000 lay jar waaw bisimilah soxna si. sëñ bi butéel bi nii lay mel. butéel bi nii lay mel. waaw ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné.